di si dégg lu nekk tamit ñu ngi leen nuyu au passage di nuyu tamit les forces de l'ordre yi nga xamante ni ñoo fi nekk muy renfort bi nga xamante ni mooy suñuy di nuyu seen commandant tamit bu baax a baax commandant Ran Diop di nuyu commissaire Yobal xam nga ale maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit commandant bi seen xam nga di nuyu élément suñuy di nuyu éléments yi nga xam ne ñoo nekk Yëmbal comico xam nga Malika bi police Thiaro bi bépp force de l'ordre fu mu mën a nekk rek Diop de mu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu sa Pape Fallou Ndiaye bu baax a baax di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy waa Croix-Rouge tamit ñu ngi leen di fàtte ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu staff Diop de di leen wax ne lépp lu fi rafet lépp lu fi jaar yoon du ñoom du nekkul mbër mi staff bi la les Amazones de Diop de tamit ñu ngi leen nuyu au passage di leen wax ne lépp lu fi rafet rek ñoom ñoo bàyyi seen lal yi bàyyi seen añ yi bàyyi seen jabar yi bàyyi seen lépp ndax Diop de am bis bu rafet rek kon ñu ngi leen di santaat di leen gërëmaat di nuyu sama coach Mor Fall sama turandoo Diop di nuyu tamit samay xarit samay am di jàmm sama waa dëkk di leen nuyu bu baax a baax waa Louga di jégalu sama waa koñ waa Yëmbal yëpp maa ngi leen di jégalu bur yu bëri na coow yu bëri na bu Diop de amee combat kenn du nekk si jàmm di jégalu ñëpp waaw di ñaanal jàmm xale yi nga xamante ni 5 ans ba 10 ans lañ toll di Diop de la ñuy nooyee moom la ñuy jàngee wax maa ngi nuyu seen yaay di jégalu seen yaay bu baax a baax coono yu nekk ndax chaque jour ñu envoyé message wala ñu woo ma téléphone si genre yu mel noonu xam nga di nuyu sama boy def sox tamit di leen ñaanal jàmm yàlla suñu borom furi seen boobu waaw magan su ma ñëwee sa question muy maanaam fi mu toll nii lamb ji daanaka bu jëf taxawee wax amatul njëriñ te fi mu toll nii mën nañu ci jëf lañ toll même pas 2 jours dangay bëri kon daanaka waaj nañ ak suñuy mbokk ànd ak suñuy nit suñuy am jàmm suñuy kóllëre suñuy papa suñuy kilifa suñuy coach du ñuy wàlla coach asso au passage du ñuy wàlla 100% Yëmbal bi yëpp du ñuy bëri Yëmbal yi teew si bis bi yëpp ama seen fay général ma ne ko ba ki ci gën a ndaw muy Diop de maa ngi nuyu ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax makan ñun daal waaj nañ ak suñuy mbokk pare nañ daal bu doon léegi ñu bëri incha allah am na ngeen di ñaari xale yoo xam ne kenn ku ci ne ci ngay jaaree kenn ci VIP yi ñu gis préparation bi ne ngeen ñaar ñëpp làmb ji nekk kër gi teel a nekk kër gi fan la Diop toll ci préparation non fi mu toll nii préparation amatul départ amatul arrivé moo am te fi mu toll nii Diop de arrivé na mi ne ko kàdda waxee bëgg dem rek amatul départ dañoo arrivé te fi mu toll nii arrivé nañ quoi dañuy xaar bis bu jot rek incha allah rabbi ñu dem yàlla suñu borom may ñu dem si kàttanu yàlla ñu ñëw bëggal waa Yëmbal te incha allah rabbi li ma mën a garanti waa Yëmbal te ko seen loxo bu demancé si heure bi dinañ bëgg ñoom ñëpp bu soobee yàlla suñu borom incha allah analyse kat yi ci làmb yëpp bëri bi Diop doo la ko jox mais bu ñu jëlee xeex bi Liss Ndiago la ñu ko jox xeex moo tax ma jógee Turquie dem France kon préparation yu wóor laa toog jóge Turquie dafa 2 mois xaw ma 3 mois ñoo dem def France dafa 1 mois kon xam nga ne man pare naa si côté bépp est-ce que Diop doo pare na pour dëggal xeex ak Liss Ndiago yëpp waaye makan bëree xeex la ñu wax mbaa nga génn laabu ni damay xeex incha allahu rabbi saa bu waxee ma suude incha allah waaw lan moo war a jóge Turquie dem France am ay coach am staff ñu xool ñu Diop de combat bi nii la ko war a préparé ma jóge Turquie ñu yóbbuwaat ma France di nuyu waa Bordeaux au passage di nuyu waa Paris xam nga parce que dañoo nekk Bordeaux di liggéey ak suñu coach nit ñi di jógee fu nekk moo tax ñun bëri war na sax suñu bopp xam ne ñun ay international lañu Bordeaux laa nekk mais nit ñi li yoo la doon jógee ay nand ay Paris fu nekk ñu di seet si di ma seet si général mooy seet si yeneen sàmm ay dund seet yëpp kon ñun il faut ñu gën a jàppaat laa ba gën a góorgóorlu ndax laa moo ñu may loolu yëpp di wax ni daal magan pare nañ si bépp côté tous les plans pare nañ si yàlla rek la ñuy xaar suñu tool nii mais Diop ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu ngi lay fay bu baax mais nga jël fi nga xamante ni mooy Liss Ndiago tool teel a bari avant tout gars yu bëri dañ koy wax naan Diop Liss Ndiago dañ koy wax ay acte ginnaaw ba dégg nga jóg soit bi da ko waral xaalis bee bari wala lamb wala la da nga jàpp dafa war a bokk si li nga xam ne mooy plan de carrière waaw daa war a bokk sama carrière rek tey ñun ay xale lañ ay ndaw lañ ñu ngi marqué suñu empreinte si lamb 2020 lañ dugg si lamb yàlla suñu borom wërsëg bi ñu bëri 13 combat di dugg na si lamb 2002 ba tey mu am seen combat yu mot kon ñun dañuy góorgóorlu di gën a santaat yàlla di wax ni ay xale lañ ñu ngi def ay performance di góorgóorlu di liggéey yàlla suñu borom di ñu suturaal ba ñu war a dajeeg suñu naataango suñu morom di Liss Ndiago xam nga xeebuñu ko si benn côté tamit mu nekk góor boo xam ne dafa qualifié dafa pare dafa marqué empreinte dem si wàllu lamb waa jàmm gëm ko man tamit waa Yëmbal gëm ko yaa ngi dégg ba ñu war a jëflante le 26 te le 26 daanaka ay 7 mois la ñu doon wax 6 mois ba léegi ñu ne ay fan la ci des léegi dañuy dem bu ñu naan ay heures ci des ay minutes ay waxtu ay tiers yu sifflé kon yàlla ma yàlla suturaal ci kawam mais nga jël Liss Ndiago démb ci presse dégg nañ la pour la booy mu lay bëgg ñaanal booy taxawal saa su ne mu lay dëgg kàddu boobu taxawal nga ko dama day dugg billahi walaay taalaahi man musuma ñëw si laa ma dugg négocier damay bëre xeex bi ñu war a defee yàllaa ko yor yaa ngi dégg mais la maximum dañuy def li ñuy wax te incha allah yàlla dañu may ndam bu dimanche man damay bëre damay xeex du ma taral amateur yi amateur du ma jébbi kenn du ma jébbi damay bëre damay xeex lu yàlla def noonu la yàlla may ndam mais est-ce que xam nga day combat bi ak ay combat bi la mën a yóbbu bien sûr li nga xam ne mooy roi des arènes bi dégg nga li ko wax bi muy ñi nga xamante ne nii ñoom la war a may sens bi nga xamante ne mooy pour roi des arènes bi
yéen ñaar ngeen war a ko jox place boobu pour dem ci dagg jigéen nga xam ne moo doon yóbbu ci roi des arènes. waaw droit de terre bi digg bi dagg naa ko ba pare xam nga lu ñu des ma ñëw ñu scanner ko jàll digg bi dagg naa ko ba noppi dama ñëw scanner jàll bu soobee yàlla yónni bi voilà man fii du sama place si làmb sama place bi si kanam ba incha allah rabbi naa ko atteindre bu soobee yàlla yónni bi Boy Diop maa ngi lay siyaare ñu ngi lay fay fàllu ñu ko Liss Ndiago bi ko déggee ci li nga xam ne mooy signature bi mu ni dañoo jël bëri bi jox la ko te moom moo bëri bi ba lim ay combat yoo xam ni jàll na ci muy digganteem ak ren di seega ak ñeneen Liss Ndiago lu tax mu ñëw daan ni moo la dàq sa bëri man nee naa la 5 premiers yi dàq bëri ci làmb yi dàq maa bëri te Liss Ndiago 5 premiers yi dàq bëri buy ñëw 11e position lay ñëw wala 12e position kon man xool moo si bëri bëri boobu bu ma neexee ñu xeex 5 minutes bëri 6 minutes parce que làmb ji wax naa ko su ma la joxee dama wecc na fexe ba dajale ay wecc indaale ko ndax làmb ji mën a gaaw mën a yéex sax amateur yi xaw a bëgg mais moo ko joxee weccu ma làmb ji day gaaw du ma wóoloon du ma bëgg joxe parce que ay xale lañ mag moom ñu def ci wàllum tegtal Liss Ndiago communication bi nga daan def moom la def mu ni stade bi na ñëpp andi ay feuille balance bi nga déggee lu mel noonu ne Liss daf la jiitu ci say tegtal yow déggoo ma daf may gën a yombalal sama liggéey la may gën a yombalal ndax boo fekkee borom lu weex li gën koo weexal maanaam day gën a neex rek te nee naa ko balaa boobu muy woote su ko wootee jël xale laa koy daan te incha allah yéen ñëpp nga xool balaa bi bu ko indee jël xale laa koy daan daa woote rouge parce que yàgg jigéen di rouge ñëw ci balaa fatt benn bët jigéen ci fatt benn bët xaw a dagg tuuli ñëwaat ci xoolee dafa def suñu mujj mu neex incha allah rabbi par bi sifflé Liss Ndiago def ni mu daan def ak ñoom Pokola andi stratégie boobaa Diop de est-ce que du juum ci calculam nit kuy takk ngeen boobu ma stratégie si lamb doo ko xam doo ko génne lan la stratégie doo ko xam doo ko génne man pare naa ne micro bi ñëw mais Diop bu ñu ñëwee ci wàllu jàpp ngemb yéen ñaar nga sëq ngemb Liss sëq ngemb kan moo ci ëpp avantage man daal sama bopp laa xam te xam naa ne moom Liss ñemewul jàppanteeg man jëm mooy jàpp muy jàpp ñemewul lool buñ kontaagee mu pare si lamb ji buñ kontaagee mu pare si lamb ji incha allah rabbi bis buñ kontaagee ay mbokam léegi ko salaamaaleykum waaleykum salaam Diallo maa ngi lay nuyu ñu ngi lay fay di la ziar di la ñaanal jàmm di la jox sa wàccuwaay Diop ndax xam nga sas bi waa Yëmbal sas na bien sûr Diallo xam naa ko bu baax a baax Diop combat bi bett la ñu toog xam nga lu tax may wax lii lay laaj yow koo doon waaw man bu xeebu laa jàmbu ndaw laa jàmbu tuuti laa mais yàlla suñu borom gémmiñ bu mu sax saa bu xëy na def ma cay dem xëy na suñu borom moo jël sama gémmiñ def ca la say dem mu doon lii rek mais ñu koy sant yàlla wax lii sax na de lii dawul si man de parce que alxuraan kër damay tëdd ba guddi jug toog cooy ba sama xol seen ma tëddaat nelaw parce que alxuraan kër parce que xam naa sax bi nga xamante ni lii yombul lii nit dund na ba dee amu ko sëriñ dund na ba génn àdduna amu ko wala dund na ba génn àdduna amu ko li nga xam ay càmm yu xeebu lañ duñu dara yaa ngi dégg